bàyyi leen di jaxase famille te moom mu toog fii tuumaal ne Wally Seck góor jigéen la ba tuddee Wally Seck Oulimata Seck booy bi il est placé pour ne day défendre Wally Seck ndax semaine passée may nañ ko téeméeri junni booy man du ma seen morom booy bu ngeen xoolaatee kaset yi ginnaaw war ngeen rus taxaw naan Wally Seck ku baax nga yow nga taxaw saaga nday Wally Seck saaga papam saaga waa famille yépp ndax Sidi Diop ndax maru ay xuuru Sidi Diop man nit lu muy mar si tuunu Sidi Diop laa gisul ngeen ñàkkal seen bopp fayda doon ay góor yu ñàkk jom naan man la Barito bu Sidi Diop seen ndey jur leen ngeen doon ay ponkal newoo man la Barito bu sama papa wala sama yaay naan man la Barito bu Sidi Diop ndax yaa ngi mar xuuru Sidi Diop yi ak tuunu Sidi Diop ñun ku dul Sidi Diop li jëntuñ ko fii Sidi Diop nga doon maral ay tuunam di saaga Wally Seck di ko ne góor jigéen la naan Oulita Seck déglu loolu wax. bu nekkee game bi daa am ku tudd Oulita ngi mën a Oulita Seck rek laa wax. Barito bàyyil toog ngir yàlla. Oulita Seck rek laa wax. Oulita Seck nga wax mais gars yi ba léegi xamaguñ kan mooy Oulita. ñoom bu ñu tuddee rek loolu. mais nee nañ Barito doomu yëmbal la Barito doomu banlieue la Barito du tapet moom day wax tur bi directement di jàkkum boo ko laajee. man su ma tapetee ñu ray ma. barki Serigne Touba. su ma tapetee ñu ray ma. kan mooy Oulita Barito. mais su ma nee Oulita Seck yéen xam ngeen. xam ngeen. non mais loolu moom man maa la ko ñaar rek nga wax ma Oulita Seck loolu xam naa maa ko war a am. Oulita Seck xam ngeen te bu wax ji gënee bëri sax wax ji bu gënee bëri ñoom bu ñu yemul. dinaa leen gën a escanté dinaa leen gën a gaañ. non Barito ba li ngay wax. famille boobu dawuñ suñu yaram. ndeysaan. ñoom coole. dégg ngeen Barito yow mii ne wooy Kaliphone ngay ñëw ne danga koy jaxase ak Wally Seck man Wally Seck ba may def sama vidéo xam naa ni dina ko gis mais dama leen bëgg yëgal ni ko man duma booy Wally Seck yorul sama dépense Wally Seck yorul sama wërsëg Wally Seck ànd nawle laa ànd ak moom fu ma ko gis man nuyu ko mu nuyu ma duma cogg Wally Seck man duma complexé Wally Seck yorul sama kër liggéeyal naa Wally Seck ba ñu bëri dañ doon toog di ma saaga ne da ngay dungur Wally Seck maa ngi gis kañe boobu aadamoo ne Wally Seck tuddee la Kalifaramaaren may la xaalis bu bëri kon wéeroo Wally Seck dama gis ne que dafa nekkoon ci yoon ñun sénégalais yi ñu war a ñëw jàppale ko pour mu raw yenn woykat yi nekk si sous-région bi yu bëri moo tax ma ñëw ma andi sama contribution sama doole sama temps ak sama wax benn jour la ñu am réunion si Champs-Élysées yi ñu nag ñoom Pascal ak yeneen Faramaren ñu daje foofu Wally Seck yëkkati 500 € jox Pascal pour passe pour man yëkkati 300 € jox ñooñu à part loolu mosuma lekk xaalisu Wally Seck TikTok lay waxee devant presque 5000 personnes li ma défendre Wally Seck si TikTok bi yëpp xaaruma si moom 1 € te pourtant ñu bëri dañ doon tagg vidéo yi naan ñoom Kaliphone ñooy suq Wally Seck du ma suq kenn du ma booyu kenn bu nekkee si yoon dañuy ñëw ñu jàppale ko mais bu ñu gisee lu mu def rafetul dañuy ñëw taxaw ne li ngeen def rafetul du yàlla du yónenti du xut bu zaman man je ne suis pas un complexe man kenn tënkuma leer na Wally Seck bañ ko defee mandat d'arrêt international fan yële ci ginnaaw justice bu Sénégal amul ku mu waxal ci biir Sénégal mandat d'arrêt lañ ko def man la ko wax 4 heures du matin la ma bind mu ne ma lu ma def si dëkk bi yëpp mérité mu mandat d'arrêt ma taal live défendre ko devant tout le monde xaaruma si moom 1 € ñu bëri saaga ma si ma ñëwaat la lendemain ma live ma défendre ko ñu bëri saaga ma si te xaaruma si moom dërëm muy def soirée fii ci Paris la France décembre wul si ñoom dugg si man te pourtant taxul ma bàyyi xaaruma si ñoom dara dama ko doon def te yàlla taxaw naa ba ci mbedd Paris di jënd billet pour di ko mën a jaayaat pour yombalal ko nit ñi Pascal man doy na ma seede kóllëre laa sekk ak ñoom jàmm laa sekk ak ñoom salaam laa sekk ak ñoom mais Wally Seck xam na ni buñ ko yeewoon ba guddi ne Kaliphone dala complexe mu ne déedéet parce que gënuma ndey gënuma baay c'est un jeune ma mag ko man du ma dunguru nit ku dul Wally Seck du ma ko dunguru yéen a am problème boobu parce que gis naa aada moo xaw ma lan dof boobu du ma ko tontu mu naan way Kaliphone lii la Wally Seck jox xaalis bu bëri ku dégg loolu yaakaar ni Wally Seck aduna ak lu ci biir la may jox déedéet nañ génne ba mu koy jox Pascal la ko jox paas Pascal jox ma 500 € jox yeneen booy 300 € ma taxaw ne président Wally Seck ñu bëri doon nañ ma saaga nag yaakaar ne dañ may fay
déedéet c'est pour soutenir ko parce que ñun am nañ suñu ay plateforme bu xewlee dara Baye Zale bii génn àdduna yàlla na ko yàlla yërëm moo may contacter WhatsApp ne ma Kaliphone waa day waa ji génne benn clip wala waa ji day def émission YouTube ma daal di koy statut bu ma ñëwee sama live ma def parce que Baye Zale bi génn àdduna moom ko doon jox Wally Ballago Seck xam na sama digganteeg moom Doro Gueye moom ko présenté loolu c'était depuis 2021 ma nekk ak Doro Gueye France mu woo Wally Seck Sénégal mu paas ma ko Doro ne Kali comme sama gaañ nga jàppal ma Wally sama boy la boobu laa jàpp Wally Seck def ko nii mais du ma dungur Wally Seck bu mu la wanee samay vidéo yàgg naa ko wane Wally Seck bu defee soirée damay dagg billet ñëw ba foofu di ko baatre tëgg katami ma jox leen ay garde corps ma jox leen Sénégal bu ñu ñëwee fii ci France ay garde corps am damay yëkkati jox ay fecc katam damay yëkkati jox ay tëgg katam ñu ngi may seetaan damay yëkkati jox jota rien de Wally Seck man xam naa ki ma doon kon du yéen ñi nga xamante ni da ngeen di xaar ñu leen di jox bu ko defee ngeen naan da ngeen di def diviser pour mieux régner ku dul Wally Seck li jëntuwuma ko ànd nawle la ñuy ànd bu rafet la ñuy ànd man je suis libre kenn du ma tënk kenn du ma tënk kenn man du ma audio Wally Seck na ko Wally dama am problème de dépense allo Wally jàpp si nekkuma si yooyu jàmm ak salaam la ñu sekk bu ma ko gisee def vidéo gars yi Wally ngi nii aéroport gaali Wally dugal ko fii adduna yëpp gis wala ñu daje benn hôtel ñu nuyonte Faramaren bi mu ne ma Kali ñu béggee ñu kaf ma postulé ko loolu kotam mooy yëg bonusam mooy yëg du sama bonus gañëw mu si dërëm ok leer donc booy ay barito man duma seen morom foofu laa bëggoon ñëw ma ñëwaat ci kii ok balaa fii ma ñëwaat fii oh daa mel ni vidéo boobu mu ngi TikTok bii nii xaaral ma xool bu dee dinaa ko gis parce que man preuve rek ok xaaral ok merci beaucoup Adamo bii di wax naan Kaliphone yow Wally Seck waroon nga rus Adamo lii la fi waxoon personnel la yore Mandiaye Seck ay audio kan moo ma ko fi joxoon Baye Zale ma ko njëkk a yónnee ma lëfu yaayu Mandiaye Seck ne ma katal ndayam audio yi ba ma tegee audio yi Mandiaye Seck jaaga ci boppam yaayu Wally moo woo Mbaye si Ndiaye woo ma ne ma day tas famille dinil te Baye Zale ma jox audio yi Mandiaye Seck enregistré Mandiaye Seck yónnee ma audio yi enregistré yaayu Mandiaye yónnee ma ko yónnee ma lëfu yaayu Mandiaye Seck ne ma day xaw ma day génn kan ak kan da doon kattante xaw ma kan ak kan ma kaawoon fi kaa bi fàtte ngeen ko loolu lépp Baye Zale moo ma ko def la woon ma koy def kon dama koo xam maîtriser ko xamu leen kuy Baye Zale maa gis ngeen nit di dund ngeen saaga ko toroxal ko nit ki dee ngeen bëgg a taxaw kanam dinaan ko baax la woon ñaanal leen ko bu leen wax si moom lu bon te yow ba muy dund ngay wax moom waaye yéen est-ce que ay nit ngeen yow même bu dee Baye Zale da la joxoon ay vidéo wala wax la wax waroo taal sa vidéo di ñëw di sonal nit ñi léegi Baye Zale génn àdduna mu mel ni yow yaay kilifa bi yaay yaaram bi ku wax nga naan bu leen wax si moom lu ñaaw te yow yaa njëkk wax si moom lu ñaaw nit ba muy dund boo ko waxee lu moom lu ñaaw yaa ko rey fu mu ne nii dee na ku bëgg wax si moom lu ñaaw na wax si moom lu ñaaw moom yëgu ko tinul mais ba muy dund lii nga waxoon fii kon ay Adamo yi booy man du ma nag yéen ay Wally Seck yi bu ñu nekkoon ay nit am ay conseil duñ leen wéy duñu ànd ak yéen parce que fii ngeen toog jaxase seen biir farama mais comme dañ leen ragal man nekkuma si yooyu man suis pas complexé lii yaa ko wax audio yi ba ma personnel la yore Mandiaye Seck ay audio kan moo ma ko fi joxoon Baye Zale ma ko njëkk a yónnee ma lëfu yaayu Mandiaye Seck ne ma katal ndayam waaw yaayu Mandiaye Seck lu toll ni yaay nga ne dañ laa yónnee ay lëfam nga teg ko léegi yow yaay bëgg wax ay Kaliphone teg na fi lëfu benn xale te nga teg fi ay lëfu yaayu jàmbur booy yéen man nag yéen du bokkuñu yéen ñi naan Kali bul teg damay teg man j'ai mes preuves man lii awma si sentiment baye boo Sénégalais yëpp ŋawti waat comme dab rek na ku ne di ubbeeku du samay wax bu ngeen amee ku ngeen di wax leen ko Adamo mi nga xamante ni day mel ni du woon moom moo fi doon def lu bon dama gis kat fan yi day toog si TikTok bi ku wax rek mu naan Baye Zale dafa baaxoon nit bu deewee wax leen ci moom lu baax waaw boo xaaree ba nit di dee di wax si moom lu baax nit buy dund doo wax si moom lu baax lan moo tax Sénégalais hypocrite il préfère les morts qu'aux vivants
nit buy dund dafa soxla jamono bu muy dund ngay wax si moom lu baax di wax si moom lu rafet mais bu ñu toog naan nit ki nañu xaar ba mu dee rek ñu wax si moom lu rafet ba muy dund nga wax si moom lu bon looloo ko rey looloo ko jàpp xol buy métti nekku leen ay nit bu ngeen nekkoon ay nit du ngeen toog fii naan da ngeen di dunguru ay Wally Seck ak yu kenn xamul gàcce moo leen war a rey bay boo na ngeen taal seen live comme dab di saaga xaw ma seen jot man je montre des preuves te sénégalais bu ànd ak xelam dina ne Kaliphone li muy wax mooy dëgg tey bu doon yéen a toog wax leen lii ménageur Wally Seck war ngeen rus tey di jow jege Wally Seck di naan Wally Seck mooy tëgg Tëngéej mooy tëgg Medina mooy tëgg booy xoola da ngeen a tilim da ngeen a taq tooge leen na le bu dee ñoom nag dañ leen a ragal man xam ngeen ragaluma leen mais dama leen nawloowul yéen xam ngeen loolu parce que TikTok ngeen yor di wax yor naa TikTok di wax mais du man ak yéen kàddu yi ba yomal xiyaam day des lii ba yomal xiyaam day des. personnel la yore Mandiaye Seck ay audio kan moo ma ko fi joxoon Baye Sall ma ko njëkk a yónnee ma lëfu yaayu Mandiaye Seck ne ma katal ndayam audio yi ba ma tegee audio yi Mandiaye Seck jaaga ci boppam yaayu Wally moo woo Mbaye si Ndiaye woo ma ne ma day tas famille dinil te Baye Sall ma jox audio yi Mandiaye Seck enregistré Mandiaye Seck yónnee ma audio yi enregistré yaayu Mandiaye yónnee ma ko yónnee ma lëfu yaayu Mandiaye Seck ne ma day xaw ma day génn kan ak kan da doon katante xaw ma kan ak kan ma kaawoon fi kaa bi fàtte ngeen ko loolu lépp Baye Sall moo ma ko. léegi buñ lay yónnee ay lëfu yaayu jàmbur da nga koy ñëw di teg yaayu jàmbur yéenay taxaw naa da ngeen di def défense ay xale yu ndaw yi ñu teg seen lëf te ngeen génnee ñaata yaayu jàmbur seeni lëf du ngeen ay nit amu leen argument du mën ak yéen c'est pas votre temps nit buy dund mayoo ko jàmm mayoo ko salaam mu dee nga bëgg ñëw naan da nga koy may jàmm da nga koy may salaam amul sens nit da nga koy bëgg ba muy dund mais nga ñëw nga xaawi sutura nit ki rey nit ki lekk nit ki tojal ko ba nga waxee lii Baye Sall boobu ba Baye Sall boobu la gëj a siggi fu mu toog day sëgg même bu doon moo la jox ay vidéo xaw ma dëgg la wala du dëgg waroon génn taxaw ne moo la ko jox après ngay ëlbatiku naan ku baax la woon yëgalu leen ko seen yaram dee ngi noonu barki démb la am suula guñ ko yéen a ngi si jeu yi yéen a ngi si fecc yi te ngeen jàpp ne seen nit la seen xarit la c'est-à-dire du ngeen ay nit yéen da ngeen positionné wu pour naan Kaliphone yee ak Wally Seck lum la def man Wally Seck lum ma defaral man li ma defaral Wally Seck daf ma ko mën a fay ñaata yoon laa fi teg photo Wally Seck teg ay musique am di ko béggee buy am soirée ma ne leen préparé leen Espagne wala Amérique wala feneen Wally Seck ay ñëw ku ma si fay dërëm kenn fayu ma si salaamaaleykum yéen fu ngeen waxee dañ leen fay barito teg naa sa audio aw ma sa jot je passe ñaata yoon nga toog ne Wally Seck góor jigéen la tuddee ko Oulimata Seck mu am jabar am doom nga yàqu ko nga ëlbati ko tey naan man ngay taf naan da ngay défendre Wally ndax keroog Wally Seck may na la si soirée bi weccal booy gëm leen seen bopp man duma booy Wally Seck duma booy Youssou Ndour duma booy kenn man je suis Kaliphone dañuy ànd nag si ànd bu rafet buñ mënta ànd ku ne dox sa dox mais ànd ak nit ki terewul bu nit ki defee lu dul yoon nga taxaw ne lii nga def du yoon si penc mi lañ ko defee si penc mi laay ñu waxe ko kenn tënku Baye Sall dafa génn àdduna suula guñ ko ñu jàpp di fecc di riitambale ca Amérique ma ne leen loolu rafetul am naa si droit yéen kay taal leen seen live ne ñu ngi ñaanal Baye Sall waaye Kaliphone li nga wax waroo ko wax ak lu la Wally Seck defaral lu la Wally Seck may alal ku dégg loolu yaakaar ne Wally Seck mës na ma may million 500 € pour passe tax lu mu la defaral Pascal sax moo ma ko jox Pascal mën na nekk seede deewu ñaata yoon laa fi taxawal di défendre Wally Seck jamono jële ba mu amee problème nekk Dubaï kan ngeen doon gis ci TikTok bi du matin au soir muy défendre Wally Ballago Seck ba Sénégalais yépp xam lan moo xew kan est-ce que fay nañ ma si 1 € laajte wu ma leen si te pourtant sama temps laa jël sama connexion ma leen di dimbali te yàlla tax mais di ànd nit ki nag di ko dimbali mbala nit ki di ma wëy signifie pas que bu ñu defee nag sudul noonu damay noppi yàlla moo bëgg dëgg da ngay génn nga wax dëgg suñu borom bi man Wally yorul sama wërsëg yorul sama vie yéen ñi mu recruté nag bu ñëwee di leen may Wally mu yëkkati benn kuy Wally te dañoo am njaboot dundu happiness dañu ànd ak moom nii rek ànd nawle fu ma gis Kaliphone sawa fu ma ko audio mu tontu ma fu ma ko woowee mu jël ma fu ma woowee mu jël ko buñ dajee aéroport ñu vidéo ñu toog waxtaan
loolu laa sekk ak moom sekkuñu business sekkuñu leneen yorul sama wërsëg yorul sama vie yorul sama dara man du ma complexé ku dul Wally Seck bu defee nag su dul noonu bu ma ko bëggee wax dëgg dama koy wax dëgg yéen xam ngeen luy dëgg mooy wax suñu borom nga ne yàlla suñu borom dëggam gii dama ko war a wax waaye kii Wally Seck la bu ma ko wax te beneen sénégalais bu defee nga ñëw ne danga ko koy wax yëfu naafeq yooyu mooy lan yëfu saytaane yooyu man dox ma si yooyu loolu laa amoon pour wax leen vous êtes mal placé taal leen nag seeni vidéo saaga leen xas leen mais ñi ànd ak seen xel dinañ ne Kali lu ma waxee dëgg nit ki buy dund mayoo ko jàmm mayoo ko salaam nga wax ko lu ne kooku bu deewee bul sax taxaw loos naan ku baax la kii soxlawu ko ñeneen ñoo war a taxaw ni kii ku baax tànqal nit ñi sonal nit ñi ok man awma benn problème ak Wally wax dëgg fa yàlla jàmm laa sekk ak moom salaam laa sekk ak moom waaw ba may dund tudd Kaliphone Sall xaw ma kuy Wally ba ma ko xamee yàggul baritoo kuñ la gën baritoo bu Sidi Diop baritoo bu Sidi Diop ba fi gars yi toogee def clan diggante Wally ak Sidi Diop yéen a doon farak Sidi Diop di saaga nday ñoom Wally di leen traité ay góor jigéen tey nga jékki-jékki comme Sidi Diop fay na nga gis Wally mu ngi am ñu mu jàppale rek nga daal di cuub daw si ñëw soirée di jaay jomba ñaaw keroog lu gën a garaaw nag Wally dugal la ci otom Wally dugal la ci otom nga mel ni àjjana nga dugg si benn 200 000 liñ leen di may saa yi ñun ñoo ëpp ay 200 000 man Wally ay on continue ci dans la joie et la bonne humeur benn jàll la woon rek pare naa si balaa ñuy ñëw si sunu kaa bi ma ñëwaat si mbiru Aziz Dabala bi ok Nabou Leye convoqué nañ ko incha allah le 24 décembre Nabou Leye juge d'instruction bi convoqué na ko le 24 décembre maa ngi gis depuis démb barki démb yenn presse bi naan Nabou Leye dañ ko convoqué woon tey ak Tarba Mbaye loolu amul loolu amul Nabou Leye convoqué nañ ko le 24 décembre bii di ñëw le 24 bu ma juumul c'est jeudi Nabou Leye si lay wuy ji ki nga xamante ni mooy juge d'instruction premier cabinet bu tribunal bu Pikine démb bu ngeen seetaanee sama vidéo bi lii laa leen waxoon Tarba Mbaye si boppam d'après avocat nu mu wax dafa ne xamul sax booy mais téléphone du fen te avocat nee na bañ def liggéey réquisitoire bi xaw ma lan suñu si daraay Tarba Mbaye te looloy dëgg parce que boo yooyu ñu jàpp ne 6 personnes ba 7 lan moo tax ñu jàpp 6 ba 7 parce que dañoo gis ne que ñooñu seen loxo dafa nekk ci biir parce que dañ ci am preuve. merci